asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñuy nuyu mbooloo mi ñëpp di leen nuyu ci turu sëriñ Muntaxa mi fi nekkal sëriñ bi di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ mu liggéeyal ko ci lislaam ak ànd koog jullit yëpp. di leen nuyu ci turu sëriñ Modou Kam mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Moussa di ñaan yàlla mu yàgg fi ak njabootu sëriñ Moussa ak taalibe yeeg soppe yeeg ñëpp liñ ko yéene liggéeyal ñu liggéeyal ko. xam naa kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax li ñu fi dajale comme dajale ci barab wala ñum dajale ci barab loolee yitteel na lool. li ñu fi dajale nag mooy bis bi ñuy def di ci fàttaliku sëñ Moussa di ko ci ñaanal muy bis boo xam ne bis bu am cosaan la bu yàgg waaye loo gis lu ne saa yu waxtoom ñëwee rek ci lay taxawee. ñaar fukki fan ak juróom ci weeru sul qiyada mooy bis bi nga xam ne mooy bisab ba yonent yàlla Moussa doon deyaaleeg boromam keroog ba mu jógee Égypte ñëw ca buntu géej gi te Firawna topp ko ak mbooloo ma gaw leen ba tas leen ca géej gi xamatuñ nu ñuy def. te suñu borom ne fa xaynaa ilaa Moussa an idrib bi asaakal bahra suñu borom daal di wax yonent yàlla Moussa ne ko dóoral sa yat wi jël ko dóor ko ci géej gi mu dóor ko ci géej gi fan falaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim géej gi daal di pallax dagg toj benn tojit bu ne bu doon luy toj dus bu ne mel ni montagne mu toll nañ montagne mu mag a mag. yonent yàlla Moussa jaar fa jàll ba mu jàllee ba génn moo mbooloo moom ba waa kër noonu bu yàlla ba duggee ñoom ba jeex laata ñuy génn ci la leen géej ga wanne biñ doxee nag mu mel ni dañoo am ngëlëmte waxtu wa xaw a sedd yonent yàlla Moussa seen luy xóoy ci guddi gi mu daal di wax mu nitam ña ne leen lee may seen defe naa ne sawara la naa fa dem su ma fa demee ndax lee ma man faa jël ay xal yoo xam ne dinañ ci mën a niitoo wala ñu jaaroo ci wala ma mën a am xibaar boo xam ne danañ ci mën a gis gindikoo mën a xam yoon wi ndax boobu dañoo réer. inni anastum naaran la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu ala naari huda wala la'alli atikum minha bi qabarin aw jizwatin min annaari la'allakum tasaluun. ñaar yooyu aaya bu ne ci loolu lay joxañ. falamma ataaha ba mu ñëwee lay xurwa nuudiyee wooyeef ko kàddu gu jóge ca suñu borom yaa Moussa ey Moussa inni ana Allah man mi ma yàlla laa ilaha illa ana fa'bud nii amul benn buur bu dul yàlla fa'bud nii nang ma jàmm te wéetal ma ci jàmm gi te selal ko. inni ana rabbuka faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwan sumil sa dàll yi ndax yaa ngi ci xuru te sell wi loolu ko yàlla wax mu summi dàllam nekk suñ borom keroog la ko nam ma tabb mu di yonent mu jox ko àll yooyee. sëñ Abdul Ahad daal di wax ne guddi googu mooy guddi yonent yàlla Moussa kon yàgg na lool
bu bis ba agsee danaa la jox lu ma sëñ Tuubaa joxoon na nga ko def alxuraan barab sàngam boo ko jàngee koo ca yéene suñ borom mën na koo yërëm boo lëgee barab sàngam ci alxuraan koo jàng saa yoo ko jàngee koo ci yéene ak ku ñëw ca bis ba yàlla mën na koo defal ak yërmande ak njëgal loolu waxoon ci bis bii keroog la ko sama baay tàmbali bis bi sëñ Modou Kabir ba sax da caa toppal sax ne ko ku la siyaare sax day siyaare googee te yàlla rek tax suñ borom mën na ko caa jégalaale waaw al mooma réew mi ñu bare bari daanañ fa ñëw di siyaare sama baay kon mooy cosaanul màggal gi barab biñ koy defee barab la boo xam ne barab bu yàgg-yàgg la daara la woon fii daara la woon ju yàgg fii ñu toog nii moo fi jiitu Mbàkke gi sanca Mbàkke ay téeméeri at bi fi dëkk bii ne booba fii fépp ab àll la dara nekk gu fi kon dëkk bu yàgg-yàgg la ku ñuy wax sëriñ Ousmane Ka ñu daan ko wooye sëriñ Ngañ Awa Ka moo fi newoon moo jur sëñ Moussa mooy waay juram mu yoroon fii ci penc mi daaray alxuraan ak xam-xam armeel yaa ngi nii sëñ Moussa bind na nangami junniy bayit daanaka agsi na ci téeméeri junniy bayit yoo xam ne li ci ëpp leeral suñu borom leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral mbirum sëñ Touba ak doom ya ak rakk ya ak seexam ya ak taalibe yi ak nu ñuy jariñoo rek leeral lislaam rek moo tax mu bind ko tuuti laa ci gis lu mu bind ko ci waajuram woowu ci fii ci dëkk bii mu wax ne man sama baay moo raw ku dul Seex Bamba cay jamonoom te loolu wóor na buur ba waaw sëñ Tuubaa la ci seetee génne ko ci wax ne sama baay moo raw ñëpp booba ndax booba borom xam-xam la lool li ma lay wax nag yàlla rek tax ma di ko wax loolu wóor na buur ba mu ne xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga nekkul ci kenn moo rawoon maasam ga jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mii diggante Saalum ak Bawal ak man mii moo ma jàngal moo jàngaloon Alaaji Malik Maodo ci alxuraan ak xam-xam ak ay wirdo moo ko jàngal ci Ibnu Malik ca jamu taksiir la yam di salik moo jàngaloon Alaaji Abdou Cissé ma dëkk jaamal moo rawoon ci suuf si moo jàngaloon Alaaji Bob Darame moo dëkk ahlulaay kookaay waame moo jàngaloon Sëriñ Mamar Yaasin Dem mooy bàyyi Cheikh Ahmadou Dem moo am ndam ba mu amee xam-xam mu may ko doomam kookaa di Aminatu Ka moroomam yàlla dogal na yii mu jaar ci sama baay Ousmane Ka mooy borom karaam mooy waay kon loolu mooy dëkk bii ñu bari dañ fi daan sàkku ji xam-xam da nga dégg oustaz may fàtte oustaz ni mu santati taarixu Seydil Hadji Malick bi mu koy waxaale na sëñ Ngañ Awa Ka sëñ Ngañ Awa moom jublu woon nag mooy sëñ Ngañ Awa mii dëkk fii tey bàyyi sëñ Moussa Ka fii dañ fi daan jànge si ku ne ñëw na fi sëñ Mbàkke Buso fi la tolloo alxuraan sëñ Tuubaa ko digaloon kon fóore yu bari génn nañ fii ñu toog tey bi sëñ Tuubaa wootee yoonu murit Mbàkke Kajoor am fa lu jege at jóge fa ñëw Mbàkke Bawal Baye Mor ba mi ngi dëkk fii ci Boofeel téeméeri atam juróom-ñeent fukki atam mat na moo ma wax mu ne ma sama maam soxna Awa Mati Ka daana nettali ma di ko dégg mu ne sëñ Tuubaa daana jóge Mbàkke Bawal yor ñëw fii fekk si maam Ngañ muy soxna sëñ Ousmane Ka ay yoon yoo xam ne sëñ Tuubaa ñëw na fii ci penc mi ñu nekk tey ay yoon am na yoon woo xam ne sëñ bi dafa am tudd sëñ Ousmane dafa am tudd mag ñëpp di xaar mu ne leen dafa am ku muy neggandiku booba moo fi nekkoon ci koo xam ne dañ ko daan tudd bañ toogee ba yor bi naaj sëñ Tuubaa jógee Mbàkke ñëw fii ci barab bi mu ne leen kii laa doon xaar am na ci ñenn sax ñu ne waaw moom ni mu doonee mag ak ni mu bëree xam-xam ku mu war a xaar te ki muy xaar moom ndaw la boobu sëñ bi ndaw la saa ndax fanweeri at la am sëñ Tuubaa tudd ko ba mu tuddee ba noppi
moom sëñ Tuubaa tudd doom ji moom tuddee ba noppi siggi sëñ Ousmane wax ko woon ne ko wenn tur jox ko wenn tur ba sëñ Tuubaa tuddee ba siggi ne ko tuddal naa la ko sa xarit ba Cheikh Sidiyal Muxtaar Alkonti muy sëñ Cheikh Ka bokkoon na ci ñi sëñ Tuubaa dayaloon Tuubaa di jàngale alxuraan mooy mag la ci sëñ Moussa Ka mi tey ñoo bokk benn waajur kon barab bi barab bu miin sëriñ bi la barab bu miin magi réew mi ñi daan sàkku xam-xam di ko fi sàkku see kon yaakaar naa ne barab bu ñu am yaakaar la képp koo xam ne ñëw na fi ñi ngi ñaan yàlla aajo ju la fi joo fi mën a indi ak nu mën a toll moo xam raggi xol la moo xam raggi yaram la ñoo ngi ñaan suñu borom defal la ndimbal te jégal la te wéral la te defal la ndimbalam ñu ne koy ñaanal képp ku fi ñëw aajoom na faju loolu lañ fiy ñaan barab la boo xam ne daal lii ma leen wax nii fii la xewe bi sëñ Tuubaa jógee demee ci géej gi am juróom-ñaari weer ak lu topp ba ñibbisi dem nga jaar yim jaar Sanosi ba jóge fa ñëw jaar ñaxal ak dëkk yim jaar ñëw fii Daaru Salaam nga nag maam Cheikh Anta mu am fa lu ay bis jàpp fukki fan dikk si altine fii Daarul Manaan ba mu toogee bañ gàmm fa gàmm gu rëy ba gàmm ga noppi ndeke nattu bi jeexagul ñu ñëw defaat ay coow ca mbaaxaan jaag la ca xew ba coow li bari lool ñu woolu sëñ bi ne man kat damaa jotagul ndigal sama borom ba keroog ba mu ko jotee ba mu taalifee ci àjjuma xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil la ko tënkee hamdan liman ya'simuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa xarar loolu la taalif doo ko wax ne jot naa sama ndigalal borom daa di gont ca gaaw ba ca takkusaan ñëw ca gigis ga julli fa ñaari rakka ñëw ca guy ga fekk fa tubaab yi ak chef de canton yeeg ñëpp ak doomi mbuur yi ak xare bi ñu taxaw di ko xaar sëñ Tuubaa ñëw ba mu ñëwee jublu penku daa di wax tubaab yi ne leen yéen dey ànd naa ak yéen sama misaal mi ngi mel ni ku fëkk jigéen yóbbu ko am ak moom ay at mënuloo ko dara kon genn guddi soo jógaatee jëm di ko jéemal benn guddi tax nga mënal ko dara sama digg ak yéen noonu la mel dara mënul leen ma ko ca la mbaaxaan waxe woon waxam joojee ñëgganti leen ne leen kii daal yàllaam ji mu nekk dong la xam dong ci la nekk ngànnaay yooyu ñu koy tumal de amul ci moom ca la ko mbaaxaan waxe woon ñu ne ko yaa ko wax mu ne waaw man nangu naa su ngeen demee këram seeti ko tuuma ji su wéree ngeen fekk fa dara man na ngeen dindi sama mantom buur ñu ne waa kon baax na ca la daggee tasaaroo tubaab yi tasaaroo ñu daal dem sëñ bi daal di jóge Daarul Manaan ñëw ba mu jógee Daarul Manaan nee na xamul fuñ koy yóbbu dégg na sax ñu tudd Madagascar lañ ko war a yóbbu Cheikh Sidiya Baba doo ko intervenir ne nañ ko mënees na ko indi gànnaar ndax booba tubaab yi ba tey ñoo yilif foofu keroog bi sëñ Tuubaa jógee Daarul Manaan ca takkusaan fii la jaar si ci dëkk bii ba muy dem gànnaar fii la jaar taxaw fii ci buntu jàkka ji maam Ousmane génn ànd ak sëñ Moussa Ka ñoom ñaar dong dëkk bépp ak tund bépp kenn desu fi ndax tubaab yi fetalu ak dag yeeg buur yi tax na ñëpp tiit kenn ku ne defe na dañ la rey mbaa ñu tëj la mbaa ñu jàpp la jàmm ñëpp daw ñoom ñaar dong lañ fekk dafi sëñ Tuubaa fekk bi sëñ Tuubaa ñëwee daal di nuyoo ak ñoom sëñ keroog maam ngañ dafa jooy xàcc sëñ Tuubaa ne ko muñal ma damay dellu si waat damay liggéeyal sama borom rek keroog la ko jébbal sëñ Moussa ñoom ñaar kese kenn newu fi ñëpp daw xare bi mu ne ko damaa ne ci aw yoon waaye kon su ma dellu see mën naa wéyal njàngam xam-xamam sëñ Tuubaa doog a dem jaar dëkk bu rëy jaar bayti ñëw ngaabu keroog ca jullee fa gee doog a wéy njaareem loolu mooy yoonu gànnaaram fii la jaaroon fii moo tax sëñ Moussa di ko way ca wayoo mu ne ca tàkku saani suuf la romb saa baay daal di nuyoog moom ne ko yaa di saa waay ba ca sama baay di bisi jooy naan ko fas biir li ma daal di dellu si keroog fii la xewoon takkusaan ji sëñ Tuubaa di demee ci gànnaar kon xew-xew yi ci xew bari na lool kon nag képp koo xam ne yàlla baaxee na la nga agsi fii
ñi ngi ñaan suñu borom faj sa aajo saayir ak baatin. sëñ Moussa Ka sunu borom tabaaraka wa taala da ko boole ci magi réew mi lu mag masa baax la ci réew mi sunu borom jaarale na ko ci sëñ Moussa Ka bàyyi ko ci way jur yu tedd it diggante bi mu feeñ jamono ak bi mu fi jógee mosu fee tooñ borom mosu fee tooñ moromam sëtoo ci maam Maharam Mbacke way juróom da nga koy mën a delloo ci maam Maharam ci wàllu baay ak wàllu way juru jigéen pàkk bi ñuy waxe yéen fi la sëñ Moussa Ka feeña jamono ñu di ko wax ndilliki gii fi la sëñ Moussa Ka feeña jamono ci atum 1892 ñii ni 1893 la fi sëñ Moussa Ka feeña jamono waaw sëñ Moussa Ka bi mu feeñee fii jamono it xam ngeen ni way juróom jaarale na ko fi ñu baaxoo jaarale ku feeñ jamono ndax way juróom di sëriñ Muudu Ngañ Awa Ka ci la gën a siiwee muy maam Ousmane Ka pàkk bi xam ngeen ni fi la nekkoon Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba bi mu sancee bi mu woote yoonu murit ci Mbàkke Kajoor aju néew mu sax ko fa bàyyi ko fa ñëw Mbàkke Bawal bi Sëñ Tuubaa nekkee Mbàkke Bawal gi daana ñëw ci pàkk bi di siyaar si sëriñ Muudu Ngañ Awa Ka di wajur sëñ Moussa Ka dañu wax ne Sëñ Tuubaa daana fi ñëw yor ba tisbaar gi dugg si kilifa gi bu ko fi masaa fekk si daana ko berndeele laaxub Dakar Sëñ Tuubaa di ko jëfandikoo kon relation bi mu amoon ak Sëñ Tuubaa yaatu na lool mi ngi nekkoon nag ci tarixatul xaadiriya dañu wax ni magi sëñ Moussa Ka ju ñu wax sëriñ Seex Ka keroog bi mu feeñee fii jamono Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba moo ko tudd ndax way juróom bi maam Ousmane Ka moo jël mbir yëpp teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa mu tuddee ko Cheikh Sidi El Mokhtar Al Kunti ca Gànnaar kon moom maam Seex Anta ñoo bokk turandoo Sëñ Tuubaa tuddal ko xaritam ba bi ndikkee ci maam Ousmane ne ko tuddi naa ko sa soppe ba sa xarit ba mu bég ca lool kon digganteem ak Sëñ Tuubaa relation bu yàgg dama wax Sëñ Moussa Ka bu fekkoon ni doonul ku ñu min ci wax ak bind du teyit bu ndee lim ñu baax boole ko ci waaye dafa am gàllankoor bu dox sunu diggante ak Sëñ Moussa Ka muy dañ koo miine muy werekaan ca fekk baatin ba nëbbu ca biir la sunu borom tabaaraka wa taala dëxëñ ca biir moo ëpp li ñu xam ci moom réew mépp war na noo maase di jàngale dunduk Sëñ Moussa Ka dañuy wax ni ku taroon la ci koy mooy yàlla tabaaraka wa taala doonoon ku lewet nag ci ku nangoo topp yàlla daan taxaw ay mbokkam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu it ndax dañuy wax ni ku masaa toll ci denc soxna dana ca dox kem kattanam jël alalam def ca boole ko ay kàddoom ba mu sotti ku masaa am saraxit dana ca taxaw ba mu sotti nekk fa ba sarax sa weesu ba ñu def li ñuy wax miraas mu soog a solo dàllam dem loolu daana ko séq ay mbokki boppam kon lim daan bind taxul mu ñàkkuk jot ci biir mbokkam bi Sëñ Tuubaa sañcee Tuubaa it dañuy wax ni benn muy am mbaar wala jumaay jàkka jun fa doon taxawal tolloog fii barabu Cheikh Ibrahima Fall bi nekk Sëñ Tuubaa bi muy taxawal barab boobu dañuy wax ni ñeent jëmm ya mu woowoon kenn ka mooy maam Ousmane Ka mi way jur Sëñ Moussa Ka nga xam ne ñeent jëmm la Sëñ Tuubaa woowoon ñett ak moom Sëñ Tuubaa muy ñeent Sëñ Abdou Lahad mii dégg naa mu nettali ni Sëñ Saliou Ka moo koo nettali nee na booba ku nekk kaamilu alxuraan nga tàmbale kon da nga xam ne way jur Sëñ Moussa Ka am kàng la woon bokkoon ci ñi nga xamante ni l'islam marqué na leen ca histoire ca dootu leen far mukk ndax ñu bari ci réew mi way jur Sëñ Moussa Ka mu leen jàngal ñu bari ci réew mi way jur Sëñ Moussa Ka mu leen jàngal di ay boroomi tariixa ñu jiite aw nit way jur Sëñ Moussa Ka mii di maam Ousmane Ka mu leen jàngal ndax ku ñu wax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bu Tiwaawan xam ngeen ko Cheikh Sidi Hadji Malick Sy borom xam-xam la Cheikh Sidi Hadji Malick Sy jiite na aw kuréel ci réew mi ñu nekk Cheikh Sidi Hadji Malick Sy orienté na ay nit ba yéeg leen ci yàlla tabaaraka wa taala Cheikh Sidi Hadji Malick Sy commande la ca ku ragal yàlla la wajur Sëñ Moussa Ka wi jàngal na ko lu bare bari ca xam-xam lu bare bari ca xam-xam wajur Sëñ Moussa Ka mii moo ko jàngal Alaaji Malick Sy bu Tiwaawan ndax daara ju mag la yoroon yëmu ci waaye moo ko jàngalit jàngal na ko xam-xam jàngal ko alxuraan jàngal ko xam-xam bu mu ëgg si Ibnu Malik Alfiyatu Ibnu Malik téere bu ñu xam la loolu Sëñ Moussa Ka nee na Cheikh Sidi Hadji Malick Sy moo koo nettali keroog ba mu demee Tiwaawan ca Sëñ Moussa Ka ne Tiwaawan beneen laa fa mas a dem ca sëñ Mandumbe moo ma fa yónni woon keroog ba mu dikkee la ko Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nettali lii ne ko sabaay ba day moo ma jàngal alxuraan jàngal ma xam-xam ba ma toll Ibnu Malik ci buntu bu ñuy wax baabu tarxiim
tarxi mën a sif axiral monada kaya soha fi man daha sohada loolu keroog Alaaji Maalik Si moo ko nettali sëñ Moussa Ka nga xam yéemu ci waaye keroog Cheikh Sidi Hadji Malick Si yëkkati na alal jox sëñ Moussa Ka yëkkati ay yére jox sëñ Moussa Ka jox ko fas woo xamante ne ab jeeñ la jeeñ ni ko yutaale ko sabaay bàggee nga jox ko sabaay nga xam ne Cheikh Sidi Hadji Malick Si taalif na fa xës sëñ Moussa Ka taalif na xës de ca kër Cheikh Sidi Hadji Malick Si xës la goo xamante mën na fanweeri bayit yu teg jox ko Alaaji Malick keroog Alaaji Malick xës gi sëñ Moussa Ka taalif arab la ko sëñ Moussa Ka taalif da koo jël jox ko ñuy wax Ibrahima Gueye di doomi ko ñuy wax Baye Gueye mu di ko jàng ca kaw mbooloo mépp di yéemu loolu sëñ Moussa Ka moo ko nettali way jur sëñ Moussa Ka yi jàngal na ko ñuy wax Serigne Mamar Yacine Dem keroog ba mu ko jàngalee ba noppi daa jël doomam ju ñuy wax soxna Aminatu Ka la jël daal koo jox am naa moom ay njaboot soxna Safi Dem soxna Rahmatu Dem ak ñeneen ak ñeneen way jur sëñ Moussa Ka moo ko jàngal ñu bare bari ci réew mi bi sëñ Tuubaa jugee ci tukkib gànnaar bi ba ñëw Thiène Jolof la sëñ Moussa Ka ànd ak magam ju ñuy wax sëñ Cheikh Ka ñu daal dem Thiène Jolof xanaa loolu defe naa man nañ ko cee barkeeloo tuuti bu na amee lu ko ci doole ndax dañoo wax ne bi muy dem Thiène Jolof ak fukki at ak juróom-ñeent la am ànd ak sëñ Cheikh Ka ñu fekk sëñ Tuubaa Thiène Jolof bi sëñ Moussa Ka demet gis ngeen la mu xasu mooy na ko wolofal ba waxe la mu fas bu ma sëñ Tuubaa xamee jaar sama tur doy na ma sëkk kere bi mu dikkee waaw ci àdduna ji loolu sëñ Saliou Ka moom sëñ Moussa Ka moo ko taalif nga xam ne keroog bi mu ñëwee tombeeg sëñ Tuubaa doon liggéeylu ñenn ci taalibe aw sàkket sëñ Moussa Ka wane ca aal jox ak fitna joo xamante ne jëlee ko doole li wolof di wax jëlee ko doole keroog sëñ Tuubaa fa mu toll wax sëñ Moussa Ka ne ko Moussa ndànk loolu tax na sëñ Moussa Ka aal jàpp ko mu daanub jël nga xam ne xam gi ko sëñ Tuubaa xam rek tudd aw turam jaar ca loolu yóbbi na ko aal joo xamante ni mëne su ko nettali. danoo waroon a jëriñu ci sëñ Moussa Ka ndax sëñ Moussa wax na lu ne. te bu demoon bay melal nit ki da koy melal buy way nit ki da koy melal melakaan woo xam ne boo janloo kooku sax te mosoo ko gis da ngay xam ne kii mooy la sëñ Moussa Ka. Ndaysaan ci lu gàtt rek xam nga moom daa yéeme ndax lu ma la wax ci alxuraan laa ko jëlee wala addis wala ci daam laa toxale loolu mooy ay waxam li nga wax léegi ni sëñ Moussa Ka daa feeñal ñëpp boppam loolu it moom da koo waxaat daa wax sabab bi tax mu feeñal ñëpp ba noppi nëbb boppam ndax li tax mooy sëñ Moussa Ka dafa wax ne ngir gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seen saxaaba roy leen lim ci jublu ci ñu wax nit ñi tël yi daanu de daa bëgg luy jafe-jafe nit ñi mën cee roy dal di. waaye lim jot a tënk rek daanaka feeñal na lu bare bari ndax lu dul jeex moom loo ci am mu doy loo xam ne géej la te mu ne su ko tànk lépp kemtalaay lañ soxla cam ndox ci jamono yooyu rek moo ciy mën a génn waaye noo ngi leen di ndokkeel ci bis bi di ci ndokkeel jullit yëpp bisu fàttaliku la bisum ñaan la fàttaliku ak ñaan nag lu ci ne alxuraan da koo digle sunna it feddali ko alxuraan waxoon na ne dee leen fàttali di feeg mi ngi am njariñ waxit ne na ngeen di fàttali ndax fàttali mën naa jariñ koo xam ne ab xolam ragal yàlla nga ca kon lu jaadu la ci jullit ñi ñuy daje di fàttalente ñaan itam sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mooy ngànnaayul jullit yàlla it waxoon na ne ñaan leen ma may leen kon bis bi fàttaliku ak ñaan mooy cëslaay li ñaan ci fii nu toll ci jamono yëngu-yëngu yeeg tartar yeeg jafe-jafe yeeg yëpp duggaale ci biir waaye ñaanal it ña wéy ña jiitu yaar yooyu yëpp itam sëriñ bi wane ne lu am solo la lu mënta ñàkk la luy jariñ la idi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur kon loolu mooy solos li làmb ci bis beeg daje gi nu dàkk ko it ci bis boo xam ne boroom a ko digle woon ki ñu koy defal nii muy sëñ Moussa ci nekk moo digle woon bis bii
digaloon ko benn taalibeem bu ñuy wax Alaaji Ibrahima Danel Ba sëñ Moussa daan fa dem di fa teew di dundal bis bi nag la tax mu daa ko dundal day bis bu am solo ci lislaam waaye am solo ci sëñ Moussa ci boppam ndax turandoom yonentu yàlla Moussa bis bii ca la jot lam soxla woon mooy bis ba mu doon déeyaaleeg boroom bi muy nettali bis yu baax yi am ci at mi bam ca agsee wax na ca wax ju rëy déglul ma wax guddi gu màgg màgg goo xam ne gi waaju ko màggal màgg ndeem ku màggal guddi gi màgg nag nuy jéem rek ndax nu màggee ca noonu keroog ba Moussa di wax ak boroomam guddi keroog la faw xana ay moroomam nee na turandoom faw xana ay moroomam guddi gu màgg googee te ku ko màggal màgg it nee na mooy guddi googee turandoom da waxoon nag doon wax ak boroom net li ci net yu rëy rëy nam doon diyaaleeg boroom ak na ko boroomam tànne ak laata ma koy tànn feeñu gam ko feeñu ca doj wa ak yam wàqante ba la ca xew yëpp mu net li ko waaye mu def ko ci wolof def ko ci ay bayit wax ca waxin wu neex woo xam ne wax na ca ba feeñal boppam ci biir wax ja bu dee lu aju ci moom ak mbindam ak ya ca aju noonu ko sëñ Modou Gueye waxee feeñal na ku ne feeñal gi it du dara lu dul feeñal sëñ Tuubaa boo bëggee wane nit ab dayoom wala nu mu mel da ngay xool lu mu def kum yar kum defar loolu mooy feeñal dayob ka yar kooka boo ñëwee ci seexi sëñ Tuubaa yi nga xool seenu njub seenu mbaax seen bëgg diine li leen yàlla jaral seen dëddu adduna ak seenu njàmbaar ñu doy la walis ngay agsi nga leen di jéggi sax di jàll kon am na mbër yoo am na suq soo xam ne boo yemee ci ñoom rek xam ne mbër ma leen jàggi ruur mbër waada la kon seex yooyu rek doy nañoo tegtal ci wane ne sëñ Tuubaa amul morom kenn ko ci jël bu ngeen xoolee marasiya yi mu def nga xam ne marsiya bu ci ne feeñal na ca kooka jaar-jaaram jikkoom meloom ay siloom ak yeneen taarix sax yoo xam ne ñam jonjol ci yeneen wet da cay feeñ kon jàng mbindam dana tax a xam yoon wi xam mboor xam mbatit yooyu yëpp dalay dimbale ci biir mbindam feeñal googu itam nag am solo su gànjar su jéggi dayoo ndax lii nuy jàmbat te mooy ndaw ñoo xam ne roy ñu ñañ war a roy dañuy jëggaani rek fekk na mu wax leen seen magi réew nañu meloon nga xam ne amuñu lay ci ñàkk ku ñu roy am nañ it ñu mat a roy loola bu gaawutoon bind loola mën naa réer ndax demale ak fekkale ak nettali mën naa dem bam yàgg ñuy yokk wala ñuy wàññi waaye yitte ji mu amoon ba teel a bind topp mboorum gaa yu baax yooyee ba wax ne njariñul li tax mu def loolu mooy te gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen daal di wax ne budul ko nag ñiy bind ngir yi raaf na budul ko nag ñiy tari xam-xam daay na budul ko nag ñiy yeete gaa yi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëy buur kon yittewoo gi mu yittewoo mbirum ñu baax ña wéyoon ba gaaw ko bind loolu yitte ju rëy la noonu it la waxee ne ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def déglu ma ndax nga roy ko moo di aarif bay doo rek xamle na marché maam Cerno lu ko tax a jóg ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def déglu ma ndax nga roy ko moo di aarif kon boo bëggee xam kan mooy maam Cerno da ngay jàng marché bi mu wax la ko waaye nag doo ko déglu rek forte su dem waaye nag da nga koy roy
mu mosal la ci ne la moo di aarif nga war a xam lan mooy aarif billahi ak foo aarif bi jaar ba doon aarif ak nan la ko maam Cerno doone wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmi ddin ko julli de assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh gannaaw bi nu sandee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal a Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu di siyaare di ndokkeel di ci jiital kilifa murid yëpp di Cheikh Mouhamadunil Muntaxa ñaan sunu borom mu bàyyil na ko fi mu yàgg fi lool te wér lool àggale mboolem ay naalam ak yeneem ci toolu lislaam bi ak toolu Cheikhul Khadim bi mu ñaanal njaboot Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ko naan sunu bopp nun taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ndokkeel njaboot Cheikh Moussa Ka gépp rawatina kii ñu nekk ci ëttam muy Sëriñ Abdul Ahad Ka di sunu mbokkum daara di sunu wëlde bu yàgg woo xam ne lanu boole baw ñëpp ay tut tànk lañ ne ci daara di ay dongay daara boobu lañu yàlla boole woon loolay dund ba ndagani yàlla di boole nu pas-pas boole nu ak bëgg boole ni itam ak jëmukaay ñu di ko ndokkeel bu baax a baax ci bisu maamam bi ko ñaanal yàlla nañ ko yàgga woote te yàgg ko ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ki ci fàttali ko di Cheikh Mouhamed Sëriñ Moussa Ka moom di ko murid yëpp ko amel njukkal Sëriñ Moussa murid yëpp ko amel njukkal ngir bari na ko jariñu Sëriñ Tuubaa te moom moo tax ndax jamono yu mag ña bind bariwutoon ñuy bind te taarix nag buñ ko yaxalut rek buñ doxee tuuti rek la cay réer day bari te mboolem fu Sëriñ Tuubaa jaar rek lam doon dox ak lam doon jëf borom lam doon jëflanteeg nit ñi yëpp li ci ëpp yaxal na ko xam bari na kon tey ko xam Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Musaa tax nga xam ko moo tax ma ne kon ñu murid yëpp amel nañ ko njukkal te yemu ci waaye ñu àndoon Sëriñ Tuubaa ñëpp it ñàkk ki ñaan gi tax kenn ku nekk am na cër waaye nag ma ne kenn ku nekk mu tudd sa cër maanaam mu tudd la waaye la wax sa cër wax fa nga jaar la nga am ak la nga meloon loolu na kon day mel ni kon ñëpp amel nañ ko njukkal kon bisam bu fekkoon fay nañ ko baram fii kenn du fi xaj day fees dell waaye nag loolu lépp kon day tegtal ne te Sëriñ Tuubaa ñu doon woon lu mu am ci moom la ko jëlee ñam doon wane itam lañu am lépp Sëriñ Tuubaa leen ko jox te buntu ba tey tëjuwut waaye li ci am solo nag moo ko doon def ci làkk wi nga xam ne mooy sunu làkk bopp muy làkk wolof te wolof nekk làkk wu riche te day mel ne ñun ñu ko moom xamuñu riche googe ba tax ñuy jéggaani làkki jàmbur da ngay gis ko nàmp wolof bàyyi ndeyam di wolof bàyyi ndi wolof muy damoo sama wolof daa seetut loolu ñàkk xam sa bopp la te Sëriñ Musaa Ka sax moom day mel ne pulaar la gën a jege pulaar la waaye day wax wolof yoo xam ne nit ñi nàmp wolof day aaju laaj ko duñ ko xam wane ne kon ku déggoon wolof la te doon ko du nga day feeñ bu baax a baax ci biiri mbindam borom ñaari mbubb yee nga xam ne moom bokk na ci ñi dundal xam ne maanaam way ci wolof maanaam fii dañ ko wolof dafa jot ñu dundal ko la Cheikh Anta waxoon Cheikh Anta Diop dégg na muy wax ne mel ne réew mënut a développé ci làkku jàmbur léegi mu ne ci làkku boppam lay développé soo gisee naar yi ci seen làkku naar ci la ñu développé français yi ci France la ñu développé anglais yi ci anglais lañ développé mooy nit ki mënut a développé am réewam ci làkku jàmbur soo jàng làkku jàmbur yaa ngi dimbale kooka yaa ngi koy avancé waaye yow yaa ngi dellu gannaaw kon na fexe ba dundal làkk wi nii ñi nga xam ne ay kuréel judd na ci yu bëree bari di ko dundal di ci génne am mbind dañ koy bindee donte xëy na jubóoguñ ci wenn mbindin waaye lépp na ay jéego la rek ay jéego la mu taxee ba ci kanam naa dem ba lépp ànd nekk benn dem ba lépp lu ñuy bindati ci réew mi ñu di ko bind ci wolof lépp ñu waxate ñu di ko wax ci wolof te damay wax nag suñu réew mii nag moom
daa mel dañoo jógagul ci ak njaam ba léegi njaam gañu tooy jàppoon ay jaam duñu jàpp di yow daa mel ba tey lu ñu ngi tudde na am nañ indépendance waaye nekkul total donte dees ko wax ca kaw waaye nekkul total teewul ma ku ko wax it xam ne dëgg la ndax sunuy état seen lépp ci français la xam nga yëpp saw askan weesuwul di wax ak ñoom ci làkk wu ñu déggut te discours bu ñu def discours à la nation discours lu ma def ci wala français la ñu wax dem te li ëpp ci réew mi dégguñu français donte na jéem na tubaab yi dajoon nañ ci lu nekk bëgg comme xam nga Côte d'Ivoire xam nga dem na ba nga xam ne seen làkk wu ñuy wax ci mbedd mi mooy français yeneen réew noonu loolu lañ bëggoon ci Sénégal waaye sottiwut Sénégal moom wolof lañ dégg wolof mooy nga xam ne fépp ko déggoon ci Sénégal foo dem dégg nañ wolof mbaa ay benn baram ngay dem dégg fa ñu ko déggut ba ci Gàmbi gi rek ba ci Gàmbi daa ngi ñëpp dégg nañu wolof wolof sax moo fa gën a yaatoo kon day wane kon làkk la wu riis woo xam ne bu war nañu xam lool nag jël ko na fexe ba dundal ko Sëñ Musaa Ka mu da ci liggéey bu rëy ndax wax nañ ne ci arab la tàmbali woon way Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa ne ko nag soo gisee may way arab mooy ki may tàgg mi Rasulullahi arab la woon ma bëgg ay bokkam xam li may wax ci moom man nag wolof laa kon ku may woy da nga ma woy ci wolof ca la wëlbati ko nag ci wolof lu mu tàgg Sëñ Tuubaa nekk wolof la te ku ko gën a dégg arab amut waaw li ngeen dee wolof moo tee ma def ko ay arab yu rëy waaw bu yomal xiyaamee baba arab puukaree waxam naa wax Sëñ Tuubaa lu tax ab arab bay dem kon ku ne xam na kon dégg na arab dégg na wér lu ko neex mën na ko caa bind waaw tër bu wolof ak boobu yaaram ak wax yi yëpp a yam lu ju ngir Rasulullahi batin ba saf xorom kon la ngay wax moom na doon lu mat a wax rek waaye ña ngi koy waxal nag na doon lu ñu xam te gis nañ moom du liggéey na ci liggéey bu rëy dañoo war a fexe ma liggéey wuñ ci liggéeyoon bañ a taxaw gis naa sëñ Blaxat mi di ci liggéey bu rëy di ci tax ba sax di dundalaat waye di ko génnewaat di ko def ci ay ci yi xew ñëpp dañ ci mën a jot lu am solo la lu am solo la waaw fexe nag ba bu ñëpp amoon boobu taxawaay rek te Sëñ Tuubaa wala fu ju set wi ci la daan wax li muy dégg arab nga xam ne moom da cey wadam loo ñëpp waaye buy wax ak nit ñi nag wala ju set wi ci lay wax daaw jarax dara wala fi bawal nag wala fi bawal nga xam ne maanaam fexe ba benn baatu tubaab du ci dugg wala baatu leneen mais sëñ Murtala mii nga xam ne moom bi la ko suñu bët yàggut fi ne kenn musta mën a am wax la baatu tubaab lu mu doon rek ci wolof la koy wax bu dee loo xam ne ci tubaab dong lañ ko xamit dana ko dana fexe wutal ko baatu bopp mu koy waxee lu mel ne tànk fàggandi ko tànk fàggandi bari na ko doo xam lu mu da mooy secours mooy damay dem moom sa bopp juróom moom sa bopp juróom ndox li wax mooy liberté 5 xam nga loolu mooy dëgg gëm sa bopp nag wala ndax astafurlah gëm sa bopp yàlla gën la ñu gëm waaye xam sa bopp nit daa war a xam boppam gëm moom yàlla lañ ko def nit du gëm bopp waaye da ngay xam sa bopp xam suñ bopp nag mooy kon xam lii suñu valeur mooy li nu moom ñu jël ko te téye ko mag ñi ñoom loolu lañ doon dund moom ñi nekkoon ci Sëñ Tuubaa war ko it daanañ fexe ba xam nañ suñu ni mu bañee woon baatu tubaab kan dañ fexe ba wax lañ bëgg a wax te benn baatu tubaab du ci dugg te it du sunu cër itam nag du sunu cër muy beneen làkk du sunu cër ndax wax nañ ne Sëñ Tuubaa daa ma san toog am kayit wuy naaw ne fal ñu seen ab see nekk ci ab lettre see mu ne leen mbay yéen ñi kenn xamu ci dara ñu ko dee fekk daal ñu ci bari xam nañ ko mu ne lu ci ay xam ne lu mu néew bis penc bala ngaa jege sa des na ko xacc ba mu set wicc te xacc nag day metti moom na metti bu ñu xaccul ne ci xol di ko xacc dana metti lool mu ne ko ci lu ci waay xam rek bala ngaa duggaaje des na ko xacc ba mu set wicc moo tax mag ñi bañu ko teewul nag toll nañ jamono joo xam nag jamono ko laaj xam ko mag ñi dañ ko daan bañ ñàkk jàng di ko daw ngir mucc léegi des ko war a jàng ngir mucc
waaw ndax saa su ma waxoon ne man arafa luxata xawmin nu ko waxeeti déedéet najaa min makrihim waaw képp koo xam làkku nit rek da làkku aw xeet rek da nga mucc ci seen pexe moo tax kon dañ ko daan ñàkk a jàng ngir bëgg a mucc léegi des ko war a jàng nag ngir mucc jamono ko laaj waaye da nga koy xam nag ba liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa waaye te loo ci jàngin nga lépp xam nga fi ne mën nga koo jàng ba noppi nag doo ko dund ndax xam nga la tax sëñ bi daa ko bañ mooy bañu làkk ko jikko jëla bañ làkk moom yëpp yam waaye jikko jëla bañ ndax ta dañoo gis ne ñaari ku dem jàng ji ci tubaab ya su ñibbisee tubaab bu sotti lay doon ndax day jàng xam-xam ba jëlaale jikko ja ku jàng ca naar ya ñaare su ñibbisee naar bu sotti lay doon ndax dafa jàng làkk ko jëlaale jikko ja nag moom la bañ moo tax mu daa ko bañ waaye nag ki ko xam nag ba noppi nag wëlbati ko delloo ko ci Sëriñ Tuubaa liggéeyale ko te wëlbati ko dundale ko nag làkk yi nga xam ne mooy sun làkk bopp loolu luñ taamu la kon nag ñëpp nañ ci dees baax a baax daal ñaan Sëriñ Moussa Ka yàlla na ko yàlla fayal njabootam gi nga xam ne itam ñoo fi nekk yàlla dëgëral leen kàttan na leen ndax ñu ngi ci moom rawatina moom mi nga xam ne mi ngi ci liggéey bu rëy wax ne ñëpp gis nañ ko di am taxawaayu rafetam itam di bindikat itam nag di bindikat ni maam doon yoon bindikat la moom itam ci lu bare ko ñaan yàlla na ko yàlla sàmm dëgëral ko yàlla ñu yàgg teew bis bi te liñ ci yéene ceew yi lépp ñu jëli ci lu kaw njort baak Seex Xaadim nga moom kàddu gi danoo bett te xalaat moo tax wate dañu jaxasee xam nga booy jaaru ci aw yoon dégg yeeg taxas yeeg yàlla na yàlla bool dimbali defal tawfiq ak Seex Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi yaw dada salbo kada ko kare kengam dal ke ka yàqante ka fàtte Tuuba ku yor yi talambo rahmatulahi ya lewet li ngay muñ ta man ko faj amoo kem Sëriñ Tuuba Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ci say may la nuy baawaane yaay géej gi wër waa Tuuba gouverneur yi ak soldaar si xam nan la baafali commandant yi ak kàngam yi xam nan la bis Tuuba ku ci bañ ànd ak Seex Bamba xam naa ni da koo xamul gumbooy gis ci leeru jant yéem naa Sëriñ Tuuba kamaal ak Rasulullaahi mooy mat ga dootu sew matuk Seydul Kawnayni lan jox borom Tuuba giñoon naa ni yaay wutaatu njool Makka cig defar ku sikki sakkali moo réere yoonu Sëriñ Tuuba dexu kayra laa naane maag Babakar Sadiq danoo xuusi géejug Bamba bay xelli ndox mu neex te way kat wadaa way Mustafa mat la jomba way ku koy jomba way buntam la nuy tëj ba dootu way te lamiñu Muusa tax ba Tawreeta saf xorom te lamiñu Isa tax ba Injiila dib jirim Sabuura taxoon Daawuda lamiñ wa mel ni lem su daa jàng nit ñeeg jinne yeeg rab yi lépp boo ko gëm waltu fi naaw xawi naaw kun lana وفي من فرات شكا